d'Afrique. Yeah. Hey, dinga way maye de rof ton. Okay. Kala. Dinga way maye de rof ton les tous. Khaje nga fi ngay doné. Sa niveau bu kay bi fi lay doné kous. Nga thérapé dañ lay japp. Ma rabat bi Dakar ba ñaman la luy xew tous. Bu sa sa rappeur bi ki comme tous. Embarqué fi nga gëné mang fay pouce. Pouce. Té dara do xew. Gat. Du tol sa rappeur du Jimbo ba ëmbal ko Jimbo té dara do xew. Et dara do xew tous nak et dara do xew di Jimbo ba ëmbal ko Jimbo té dara do xew tous et dara do xew tous nak ay jara nga yo fem ba gëna duggu déko déko dem bu duggu déka wa nga duggu dëñ nga dégg diko dëñ sa duggu dik bonen nako tank sa digg kessé dëñ ndiga lañu ko lay gëna nexé lay té TikTok té gat sa kaw rof la TikTok niveau bi nga toj sutul say chok fi sa mam dul chuj may ki fay chap té dara do xew tous sa rappeur di Jimbo ba ëmbal ko Jimbo té dara do xew tous et dara do xew tous nak et dara do xew gat jutal sa rappeur di Jimbo ba ëmbal ko Jimbo té dara do xew tous et dara do xew hey rappeur bu teudul fi tay da indispo sen je keur la kay lor boy di yo kalma volume ñu ngay ma bi sax asif sa tun lama tokal wi sax ko et rew na ngay jaay man dam lay wonder ba level sa jaay comme waxtanu say bay ama barti son bi kep ko ci way bi ngay fop dafa tass ba wala la karambas bye bye rombas Pirikiri my last, si se put lay das, jamo chung my bass. Jamo chung my bass, ni indaga mbay mbaras, banyo khayri kong grass. Hey, lofi bin de my gas, nanga chofe my was, limay genta yay bass. Et dara do xew, gas. Et dara do xew, tus. Deret, dara do xew, gas.